waaw man naka laa war a def ba yàlla jéggal ma samay bàkkaar. kaay ma may la loo xam ni soo ko defee yàlla baal la sa bàkkaar yi jëkk bàkkaar yi mujj bàkkaar yi nga tey bàkkaar yi nga teyul. ay ca na gaaw loolu lan la. salaatu tasbiha. kañ laa koy def. boo ko mënee bis bu jot na nga ko def. est-ce que bés bu jot dinaa ko mën a def. weer wu jot nga def ko. weer tamit est-ce que dinaa ko mën a def. def ko at mu jot. léegi su ma ko mënul def at bu jot nag. nga fexe ba def ko benn yoon ci sa dund. man loolu su ma ko defee sax lan laa ciy am. bàkkaar yi nga tey yi nga teyul yi feeñ yi nëbbatu yi nga yëg ak yi nga yëgul lépp la la yàlla subhaanahu wa taala di baal. mun naa ko siiwal wala ma téye ko pour man rek. siiwal ko ku la neex may ko ko. loolu sax lan la ak naka lañ koy defee. naafila la ñeenti rakka la. su dee guddi laa ko war a def naka laa koy defee. bu dee guddi da ngay julli ñaar sëlmal boo sëlmalee nag bul fi wax jógal kàbbaraat indiwaat ñaar sëlmal. damay liqaam wala. amul liqaam amul benn naafila bu ñuy liqaamal. su ma koy def ban saar laay tari. saar woo tari baax na. léegi su ma taree faatee ak saar ba taxaw naka laay def. ni nga taxawee noonu nga def subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar. kañ laa koy def bi ma taree faatiha ak saar ba pare. moom ngay def bi nga taree fatiha ak saar bu doon beneen julli da ngay rukkoo mooy jàpp sa óom bii déedéet tari nga fatiha ba mu àgg tari nga ci misaal isa jaa ba mu jeex nga wax subhanallah. dama koy wax ci kaw wala. doo ko wax ci kaw nag wax ko ci suuf. ñaata yoon laa koy wax. nga wax ko 15 fois. maanaam damay taxaw wax ko 15 après naka laay def. boo ko waxee 15 fois nga sëgg nii say óom moom la ñuy tuddee ar rukuu nga def subhanallah doo def dara da ngay sëgg rek tàmbali subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. maanaam su ma taxawee 15 laa koy wax su ma sëggee nii ma def ko 10. def nga ko 10 nga siggi kon am nga 25 bi nga siggee bul sujjóot siggi nga ci rukoo noonu nga taxawee. su ma siggi waatee tamit dama koy def 10. waxal subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar nga def ko 10 neel allahu akbar nga sujjóot subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar def ko 10 kon am nga 45 nga siggi toog nii. su ma siggee damay def allahuma ixfir lii wala. doo def allahuma ixfir lii da ngay siggi rek toog tàmbali subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar nga def ko 10 kon am nga 55 sujjootaatal deuxième sujjoot allahu akbar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar def ko 10 kon am nga 65. léegi première rakka bi damay jóg wala. bul jóg première rakka la toogal def ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar 10 kon am nga 75. léegi si taxaw bi rek ci laay def 15. fenn rek ngay def 15 mooy boo taree fatiha ak saar foofu 15 ngay def boo rukoowee 10 la nga siggi 10 sujjoot 10 la siggi toog 10 sujjootaat 10 siggiwaat toog 10 doog a jóg ca première rakka ba deuxième rakka nag boo toogee boo ko defee 10 ba pare bu la neexee nga taaya attahiyaatu lillah. su ma taayawul nag da koy yàq wala. boo taayawul it wàññiwul dara boo taayaa moo gën waaye boo taayawul wàññiwul dara def nga ko 10 def nga taaya ba pare nga ni asalaamualeykum kon am nga ñaari rakka ñaari 75 ñaata la 150. waaw boo boolee ñaari 75 day 150 nga def ko fois 2 muy ñeenti rakka yi jox la 300 subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. léegi ñu mënul subhanallah walhamdulillah ba mu jeex na. boo defee subhanallah walhamdulillah baax na. jërëjëf kontaan naa. defe naa ni loolu nga ñu santoon. waaw.